tu as beaucoup de réactions, beaucoup de commentaires. Kenn ku ci nek bik nga tay ci ni ñu Viviane ci di fekk sé bala ñuy détailler morceau bi parce que parole yi itam daf ci am solo nga waxé ko no xamé ni ñëpp ci gis sen bop c'est vrai mais dama sétlu ni Viviane jamono bu né la cey xew ya cey nek number 1 barki demb ak tay c'est-à-dire ba tay rek ci secret bi lay ñëwaat sa yoy way sax ba ci parole yi da fay mengok li jamono joju xalé yi di waxé par exemple nangul mako force la ay game bi xam nga non la xalé yi di waxé légui bo duggé ci TikTok bi ya fay reen bo démé ci réseaux sociaux yi ya fay reen dem ba nga xamanteni ku ci bëgg tour wala nga bëgg doon dara sax il faut nga ñambaas ci touru Viviane Chidi lool yow qu'est-ce que ça te fait wa loolu man nangul na len ko loolu la yalla dogal xam nga pap man limay wax rek sama métier bi may def mako choisir mais dafa and ak ciow mais man nak pour wax rek nit ñi nga xamanteni ñi wax lu bon ak ñi nga xamne dañuy jog di wax lu bon nit ñi di len waxal li nga xamne nekul ci ñom xeer la yëngaluma demul ba may dugg demul ba may yëngal fenn lima wax kérok rek man ciow amé ci limay gëna saf ndax ci lay gëna liggéey parce que finalement tontu nga té la juma lool ma ngi la bëggoon laaj nak ciow yi may dégg fenn yi am ñu ñaan ñu man dama leen bëgg xamal rek ne leen lepp lu ñuy wax ci lu bon wala lu ñaaw man na ñew ndax ma choisir métier bi amul problème mais pour wax leen né buñu nañu noppalu ndax yeguma ko duguma non stress lay dundu yeguma ko xam nga lima wax ci morceau bi neen ku wét xam sa bop nit ko bu wété xam bopam duko sonal ouais wayé fofu la askan wi sénégal tollu légui may ñaan rek yalna yalla yok jamm ci sénégal ndax fimu nek ni dëkk bi tasna dëgg la dëkk bi tasna té jamm yakoy may sa bop yakoy may sa bop ni ngay waxé daf ma né ma délu ci wat nak yow ci li nga laaj sank da nga grande dame da nga divawé man sa togaay daf ma neex ni ngay waxé daf ma neex ma ngi bëgg jël chaise bi tek ko sa wet mais bon yalla baxna ci télé la nek dal aduna amul solo ma délu ci wat ci li nga laaj sank waaw ma délu ci wat rek ci li nga laaj sank jamono buy dox da ngay dox and ak mom musique lañuy def du deug dañuy def musique xalé bu ndaw bi gëna ndaw xébumako voilà musique bokoy def da ngay am ouverture da ngay gëstu da ngay xol li xew nga ne ci biir parce que même xalé yi dañuy bëgg di wayo ndo ak yow xalé yi dañuy bëgg def duo ak yow et pourtant xalé yi ñi mën nga leen jur ñi ya leen mag ñi ya leen ëpp expérience ci walu carrière mais ñom ñu pay bëgg ñew pour jégué la wala pour wayo ndo ak yow wa mu nekk nak plaisir bu reuy ci man ndax tay guma gis xalé yi buñ mané maman wala